ñu ngi jaajëfal lu baax, dinañ wax dal leen ak jàmm si seen chaîne YouTube di am mbégte à chaque fois, dinañ jox information yu wóor. Tey nag du xibaar lañ indi, mais yéen a ngi seen république histoire. Ñu wax tey dañuy wax si histoire entre sadio mané et désiré segbe, bi nga xamante ne c'est une histoire d' amour, histoire de vrais amis, histoire boo xamante ne doomu adama bu nekk bépp footballeur muy tout temps gi ñëpp wane si jëli ay leçon malgré seen différence de nationalité ak seen différence de âge presque taxul mun nañ ne ñooy xarit yu gën a fidèle si monde. Dañuy jéem retracer seen histoire rek. Alors que ñoom ñaar lañ formé no GF muy désiré segbe ak sadio mané, ñoom nag ñu nekkoon ay xale yu am talent yu ñu teel a distingué foofu noonu biir GF. Naka noonu si leen demee FC Metz mooy bi nga partenaire GF bi nga xamante ne moo nekk Ligue 1 France jamono jooju. Bu ñu fa demee ku nekk daal di wane sa bopp, sadio mané daal di jël yoonam, désiré segbe aussi jël yoonam. Waaw naka noonu ñaari doomu nday ku nekk jël yoonam, ñu ne mën na ne sadio mané dafa gën a màgg, désiré segbe màgg na, mais bésu sadio mané moo gën a am ampleur. Sadio mané nag daal di progressé dem Sadio jóge fa dem du ma leen expliquer histoire sadio mané quand même day jël temps bu bëri. Désiré segbe moom jamono jooju mu ngi topp si équipe yi nga xamante ni jamono jooju nekkoon amul nekkoon équipe yi am doole trop. Nekkoon Ligue de France jóge fa dem Angleterre jóge fa dem Dunkerque fee Slovaquie dem Luxembourg dem équipe yu mel équipe yu bari. Moom nag jamono jooju sadio mané mi ngi 60 naka noonu mu fekk boobu mi ngi woon Dunkerque wala fa jógee daal demaat Ligue 2. Jamono jooju sadio mané daal di signé contrat ak Liverpool muy année 2016. Moom désiré segbe jamono jooju daal di jóge aussi Ligue 2 ba daal di demaat Angleterre Ligue 1 fa la nekkoon désiré segbe si benn club. Naka noonu nag mën nañ ne moom sadio mané dëkkoon jamono jooju wala sorante wuñ woon dañ doon li ñu am si information mais dañ doon gisante lu bari daal doon nekk ensemble lu bari sax. Jooju nag désiré segbe mi ngi woon au sommet nekkoon si digg dooleem. Moom nag sele daal di amee sélection ak benn équipe nationale am. Naka noonu si leen tasee coupe d'Afrique moog Sénégal en 8e de finale ba Sénégal éliminé leen image yooyu kenn du ko farte ba sadio mané di ko nax gannaaw bu leen éliminé moom ak waa Sénégal. Image yooyu moom mu ngi si bopp désiré segbe ak Sénégal yu bëri. Naka noonu ku nekk daal di tourné retourné clubam ku nekk daal di dellu fu mu jógee woon mais ba tey sadio mané mi ngi woon Liverpool mais moom sadio mané ñoo dëkkoon. Jamono jooju toogoon na benn moment amul club mais finalement mujj trouver un club foofu Angleterre encore di fa jouer. Naka noonu nag ku nekk concentré wu si clubam ak saison am ba après croisant bi ba de saison 2021-2022 bi mu daal di nekk ab jour waxoon ne amul club mais jour libre. Après loolu sadio mané moom tamit mi ngi jamono jooju Liverpool ba tey di ko toj. Si noonu nag moom amul club nekk ak sadio mané dëkk ak moom ba sadio mané ñu mi signé biir Bayern Munich ñu daal di ànd nekk mu nekk ñu nekk ay xarit vraiment boo gisee ñu doxalee entre ñoom c' est signé Bayern nag mais sadio mané ba mi signé Bayern fàttewul xaritam dafa boole xarit bi si négociation yi boole ko aussi ak dirigeant yi nekko defal test pour mu mën a am fu mu mën a football foofu noonu. Naka noonu si loo ko Bayern Munich defalee test de 2 semaines mu daal di koy réussir ba léegi Bayern signé na ko contrat ak réserve Bayern Munich bi moom nag daal dinay am équipe jamono ji grâce à sadio mané grâce aussi à leur amitié vraiment histoire d' amour bu mag histoire boo xamante ne bépp jeune joueur essayant yi war na si mën a sukkandiku. Kon tey loolu la indi loon si seen république histoire ba beneen yoon.